mbokk yi seetaan Taiba TV ñu ngi leen wax ngeen abonné partager vidéo bi tournée yi nga xam ne ñu ngi koy waajal ci ziyaara Cheikh Mamadou Khali bi le 16 février la ñu ngi leen ci ñaan yéen ñëpp ngeen suivre vidéo bi. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy suivre fii ci Taiba Mbayeen TV tey nag dama ànd ak sama gaay yi muy Mor Gueye ak Alaaji Mbay sunu rakk ñu fas yéene dugg biir Dakar tey jii dimanche tombeeg le 9 février 2025 ñu ngi taxaw fii si bi xotaan ci station bi war a ànd ak sunu xarit sunu rakk Ndiog Sarr Ndiogu Malick Sarr comme ni ngeen ko xamee jël penku jël yoonu Thiès bi jëm fu ñu tuddee 50 bu ñëwee ba 50 nag dañuy jàdd sunu góos jël tëlib Kayaar bi dem Kër Moussa wàcc tëli bi dox tuuti dugg kër yaa xam fekk fa benn góoru yàlla gu mag goo xam ne ñu ngi ko tuddee oustaz Babacar Ndiaye ñi naan ko oustaz Mbaye Ndiaye incha allahu rabbi fa lañ bëgg a dem tey mu baaxee ñu lenn ci xam-xamam ci seen daara Cheikh Modou ak jaar-jaaram ci daara ji ak lan moo ko booleeg seen daara Cheikh Modou incha allah bu jugee si Babacar Ndiaye oustaz danañ fa bàyyi ko nag dellu si waat Dakar defe naa ne ay ponkalang fa ku mel ni oustaz Omar Samb ku mel ni sëñ Lamine Sakho mi ngeen xam ak ñu bëri ñoo xam ne incha allahu rabbi buñ jugee 50 nag dañuy dugg Dakar danañ fa gis ay ponkal incha allah façon nañu yéene yi fekk fa oustaz aadi waaye incha allah sëñ aadi mi ngi Kaolack du ñàkk buñ dëppee romb ko fa fekk ko fa waaye daal lii moom lañ xëyee tey dugg ak yéen 50 buñ génnee dugg Dakar danañ fa fekk ay ponkal yoo xam ne incha allah lu ngeen bëgg a xam ci sëñ daara Cheikh Modou bu soobee yàlla di ngeen ko xam ñu ngi siyaat ñëpp dagam lu jekk lag taaram mbag xëy bëgg ci moom wallahi dootuñu ko fàtte gaay lislaam ñoo benn salafu bu fi doon way Taiba Mbayeen way woowa nay dolli ay baat gaay lislaam saa su jógaan ba di ku bëgg a seetaan vidéo bi complet da ngay dem YouTube nga tapé Taiba Mbayeen TV su ko yaay defee nga abonné partager di nga seetaan vidéo bi yëpp ñu def waxtaan boo xam ne waxtaan bu am solo la ku bëgg a xam sëñ daara Cheikh Mamadou Khali demal Taiba TV Imam Lamine Sakho wax na ci lu yéeme kon nag ñu ngi leen di jox rendez-vous le 16 février incha allahu rabbi à Taiba Mbayeen ziyaare à ne pas manquer. bu kenn tardé yow mii may seetaan da nga ñëw di seet incha allah ci waroon soto ga ñu ñaan ñukk